c'est bon cool. alors mbokk yi xam ngeen ni tey bis bu màgg la bu weesoo li nga xam ne mooy bisu vendredi suñu jigéen bu baax bi nga xam ne moom la ñu toogal mooy soxna Bijou Ngoné dafa am mbégte boo xam ne tey képp koo xam ne rek xam nga ko am nga ci contentement muy ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye bi jël kenn ci ay turu doomam jagleeloo ko loolu nag dafay wane dëggu ak cofeel seen diggante ñoom ñaar xanaa rek pour commencer soxna Bijou dama lay wax dëgg yàlla félicité comme ni ñu koy waxee bu baax a baax ci tur bi nga xam ne sa xarit sarak kii di Pawlish Mbaye jagleel na la ko tey. maa ngi lay nuyu di nuyu sa mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan yëpp di la jaajëfal bu baax a baax a baax tur bi nag moom contentement rek laa ci am dëgg dama ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax am si tawféex ndax Pawlish moom mérité la Pawlish nit ku baax la donc damay am satisfaction am contentement ndax nit moom boo defee li la war rek da ngay daal di wàccoog ñi la wër dañuy sant yàlla bu baax a baax. dafay wane ni sa relation ak moom sori na waaye dafa am loo xam ne man dama koy faral di laaj macha allah yàlla def na tey ngay personnage public boo xam ne dootuñ la présenté ci réew mi xëy na bu ñuy wax niveau yi entre guillemets du benn oyof nga ba considéré ko tey ba mu am yëg-yëgu tuddee la doomam lan moo may loolu seen diggante soxna Bijou. oyof de moom 10 de jarul jaay moom defe naa 10 moom amul benn solo 10 moom amul benn solo ku xool tey jii wax dëgg yàlla ñu ngi tudd ay Cheikh Pawlish Mbaye waaye ki nga xamante ne moom mooy nit ku mag jóge na fa muy Gaston Mbengue wax dëgg yàlla te tey Bijou Ngoné bu toogee nii bañ naan moom mii nit bu am personnalité la wala nit bu ñu xam nangam moom Gaston bi fi jógee def na ci 50% donc wax dëgg yàlla dañuy sant yàlla ndax relation yooyu la nit war a am ak nit nit moom doo ko doyee dara njëriñ rek nga koy doyee du dëgg nit moom nitay garabam ci gàttal lii moo indi relation bi yëpp àndu dëggu Pawlish nag nangu kilifteef waaw nangu ku ko yilif loolu sax muy xale boo xamante ne wax dëgg yàlla kuy laajte la man Pawlish bu ma la waxee du ma seetaan ay vidéo am danga naan déedéet du ma ci seetaan dara parce que damaa bëggul xool sikk ci ay nit waaw man damaa bëgg a ànd ak nit ni mu bëgg a ànd ak moom waaw man seetaan mel ni relation yaay ak doom la yàllaa ko def seen diggante. xaw ma li muy wax xaw ma rôle bi muy def Ablaye Mbaye ba bi nga xamante ne lu muy dugg laaj ma wala lu muy def ki xooluma benn Pawlish Mbaye ci internet bi ndax bëgguma li muy wax te bëggu seetaan donc wax dëgg yàlla man relation bi may ànd ak nit du ma seet lenn loo xamante ne même chose la ak Bijou bi tamit di toog nii di wax ak yow bokkut ak Bijou confrontation donc même chose la rek man ni may ànd ak sama nit moom wax dëgg yàlla man la neex ma di doxee noonu waaw du ma xool li négatif wala li bon à chaque fois ma koy seetaan wala nit ñi di ma ko buux am naa fële gu toll ni nit du ma buux dara ci kenn. gis nañ ni courage aussi nga ànd ak moom lépp loo xewle da ciy ñëw lépp lu mu xewle aussi vraiment boo ci teewul tamit dinañ la ci dégg loolu tamit xëy na mën nañ wax courage la mais aussi bañ a xeebeel encore une fois. waaw mooy loolu rek mooy kilifteef gi nga xamante ne koo xamante ne lépp yaa koy décidé ci moom loolu kay yaa ciy jiitu du dëgg donc jiitu boobu moom wax dëgg yàlla moom nag daf ma jiital dafa xastalu ma waaw Pawlish amul décision bi muy ñëwee dafa ne ma jaara am na ay tout tànk ñaari seex yi yow laa koy tuddee ma ne ko Bijou bu góor kay amul moom Bijou sax am na góor nag wax dëgg yàlla mais Ngoné Mariam bu góor amul de Pawlish génn si nga nekk mu waat ci Seydina Mouhamed ma ne ko wax nga lépp nag te damaa toll fi mu ne nii ci cadre boo xam ne Seydina Mouhamed moom ngay xam moom ngay tuddee sa doom waaw noonu la demee bu jigéen bi nag mënuma koo bañ waaye Seydina Mouhamed bi nga bëgg nii ba lu ñu wax nga ne barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko mooy gën gindi mbindeef waaw ndax nga mucc sax nag. occasion la aussi ma jàllale may la occasion aussi pour nga jaale ki nga xam ne moo fi jóge muy suñu père Gaston Mbengue soxna Bijou. waaw bokk na ci li ma gën a ñàkk firiloo waaw damay ree nii rek waaye xam naa ne at mi moom li ma dund moom waaw sant yàlla suñu borom sant yàlla suñu borom ci lu bari ndax sama waajur bu góor la njëkkee diggante août ak léegi defe naa pertinence ay êtres chers yoo xamante ne wax dëgg yàlla kiimaan la sa waajur bu góor jóge fi ñu ne déet na waay sa sœur ñu ne déet na waay muumi kinne après sa waajur bu jigéen ñu leen déet na waay encore père Gaston tu xane ku ne xam na ne Bijou Ngoné bu toogee ci télé di wax ñëpp xam ko Gaston Mbengue moo tax donc sant yàlla buñ ne nit ki am na wéeruwaay bu père Gaston moo taxoon ñu koy wax waaw koo xamante ne wax dëgg yàlla ba fu ma mënti dëkk ak lépp lu ma mënti tey BD 360 ak lépp loo xalaat loo xamante ne lu Bijou
luy suturaal Bijou Ngoné Lo lu koy jëmaleloo kanam lépp ci loxo Père Gaston la jaar waaw donc sant yàlla la. kon ci cadre professionnel bari woon na TV TSL ba 2STV tout est Gaston production lépp Gaston Mbengue la waaw du soo bu ma xulowee ba daaneel moom la doon wax makan naan ko juruma leen yéen dama leen adopté mais Bijou laa jur donc ci pànk bi xuloo bi xam naa ci la. bu sori boobu soxna Bijou lan moo ko defoon seen diggante. Père Gaston c'était mon père Père Gaston c'est mon père loolu tout le monde le sait waaw donc te ay doomam yi nga xamante ne ñoom la jurit changé wuñ loolu biñ ma waree woo dañ ma woo téléphone ne ma ñëwal sa papa mi ngi lay laaj fii lañ toll fii la nangam ba yàlla dogal ma bokk ci ñi mujjee ak ñoom bi muy faatu donc damay sant yàlla suñu borom ci lépp loo xamante ne parce que moom moo ma boole ci boppam donc damay kéemaan la daal waaw Père Gaston moom wax dëgg yàlla gis ngeen làmb yi ni mu doon demee et des trucs comme ça ah kéemaan la. mais sant yàlla nit ku amoon courage la nit ku dëggu woon la ba lépp lu mu bëggoon a wax ci dëgg daf koy wax lan nga jàpp ni aussi loolu moom lay wone ci ki nga xam ne moo fi. boobu la ñu tàggatoon lépp ci milieu showbiz bi surtout waaw moom daf lay jàngal lan mooy nit exactement ni muy mel nga ñëw gërëm nit wax ba pare nit ku mën nitam nga wax ba mu daaneel mënu la setaanal fii ak kii tant que sekku leen xaalis sekku leen jigéen mënugoo juger mooy kan wala àndu leen tukki waaw Père Gaston moom am na expérience bu bari man bu mu def sama vie tey léeg-léeg nga gis nit am événement maa ngi dem wari Bijou pour mu wutal ma nangam tey bu ma amee link boobu wala ma taxaw wala mën a lijjanti yooyu Père Gaston moo tax donc daf ñu teel a man moom personnellement daf ma teel a impliqué ci business teel ma impliqué ci naka ngay amee xaalis donc ci loolu yëpp mu jiital ñu ci waaw donc sant yàlla la ñuy def parce que wax dëgg yàlla wàccoo naak njaboot ñi nga xamante ne moom la ko yàlla joxoon te waxuma man rek waxuma man mais ay propre doomam Père Gaston kenn ku ci nekk wàccoo naak yow te loolu yéen ñii wala nit ñi mënuñu koo xam parce que Gaston Mbengue bi ñuy gis ci télé bi ak ci média yi lañ doon xam waaye man je te parle de Père Gaston bi nga xamante ne Salif Mbengue mi nga xamante ne ñun mënuñoo dugg ci lenn man Père Gaston boo xulowee ak man sax lay agsi moom laa lay wax ci papa ak doom donc tey koo mënti laaj dalay wax Bijou Père Gaston boobu ko indi tey bu nekkee bu ñu nee Bijou mën naa lijjanti nangam wala xam na kilifa nangam wala am naa fulla bu toll ni du ma def loo xamante ne dañuy xëy woo ko téléphone boole ko ak sa doom waaw Père Gaston moom wax dëgg yàlla moom damay ñaan yàlla rek yàlla xaare ko àjjana. sa mujjanteelu waxtaan ak moom ndax yaa ngi koy fàttali ko soxna Bijou ak it lan la dénkoon vraiment loo xam ne xëy na luy nekk motivation la ci li des ci suñu dund. suñu mujjël gisante waxtaanatuñu woon dama ko doon ñaanal rek dama koy téye bu ma ñëwee ñaanal ko rek dama doon ñaan rek laay doon def sama diggante ak moom chaque fois waaw soo commencé ñaan muy agité mais yëpp da ngay sant yàlla xam ne kii si man la bokk parce que nit di nga toll foo xamante ne wax dëgg yàlla nit bu la boolee ci malaatam rek parce que da nga bokk booleel la ci boppam donc man ci fin temps bi yëpp wax dëgg yàlla ñaanal ko kese laa doon def ak moom bu ma ñëwee rek damay commencé di ko ñaanal comme ni ma warloo sama diggante ak moom waaw et suñu waxtaan yu mujj yi moom ci dimanche yi la ak décès mère bi ma demee màkk ak yooyu noonu ñaanal nga ma ko ñaanal naa la koy félicité waat di la encouragé waat bu baax a baax soxna Bijou vraiment ñu ngi lay encouragé di la félicité. sant bu baax alhamdulilah jërëjëf merci beaucoup.